asalaamaaleykum yéeg si leen jàmm ci plateforme Luma di savoir ñu ngi amaat mbégte di dajewaat ak yéen pour waxtaanee benn thème maanaam benn waxtaan gannaaw bi ñu waxtaanee ak yéen ci wàllum ndenc waxtaan ak yéen ci wàllum budget maanaam nag ngeen war a mun a def ba jëfandikoo seen xaalis mu ëppee njëriñ ci yéen waxtaan ak yéen ci wàllu bor yi ñu gisoon ne bor tey ci def ci ndànk baax na waxtaan ak yéen ci service financier wala service bancaire yi mooy njëriñ bi wala jëflante bi ngeen ma jëflanteek banque yi wala mutuelle yi wala yu mel noonu tey nag ñu ngi waxtaanee module maanaam téere boo xam ne ñu ngi ko tuddee négociation financière. Négociation financière nag mën nañ ko firee ci suñu wolof bu gàtt waxtaan bu dem ci mbirum koppar gisoon nañ ne waxtaan buñ fi amal muy téere buñ fi jàng wala ñu waxtaan ci amoon na bàkk bi nag bàkk téere bi tudd ñu tuddee waxtaan bu jëm ci mbirum koppar bàkk bi mooy communiquer avec confiance maanaam wax leen ci ànd ak dal wax leen walla waxtaan leen fekk bu leen ànd ak benn ragal walla boog waxtaan leen ci ànd ak wóolu seen bopp waaw maanaam say waxtaanal mais na nga ànd ak wóolu sa bopp maanaam bu fekkee yaa ngi waxtaan lu dem ci wàllu koppar nga am looy ragal amaan na la nga ca bëgg doo ko am moo tax bàkk bi mooy communiquer avec confiance li ñu bëgg ci téere bi ñu ubbi tey mooy fexe ba ñenn ci ñi ko xamul woon gën a xam naka lañu war a doxalee suñuy waxtaan ci mbir boo xam ne ci mbirum koppar la dem lu tax ñu bëgg ko jàngalew ñu bëgg ko waxtaane li tax ñu bëgg ko mooy su ngeen di waxtaan ci mbir mu dem ci mbirum koppar ngeen am ci li ngeen ciy sentu walla am ci li ngeen ciy bëgg walla mën ngeen ma laaj lan moo tax ñuy waxtaan walla ñuy ubbi téere bi lan moo tax téere bi am solo ñu bari dañuy def négociation financière maanaam ñu bari walla ñépp sax dañuy waxtaan ak ñeneen ci ay mbir yu dem ci wàllu koppar am lu ñu bëgg walla ki ñuy waxtaanal am lu ñu bëgg ci moom ñu bari nag xamuñ ne am na ay nit ñu xarañ ñu leen di wooy expert yu seen xam-xam màcc ci loolu ñu wax ci lu bari joxe ci ay doxalin yoo xam ne ku ci jaar mën ngaa am li nga bëgg walla doo ñàkk li nga bëgg jëfandikoo xam-xam yooyu ak yoon yooyu dina yokk seen chance pour li ngeen bëgg ba di ko waxtaanee ngeen am ko gis nañ nag ne jigéen ñi du ci ëpp walla ñi nga xam ne seen doole tolluwul noonu suñuy waxtaan ci mbir mu dem ci mbirum koppar ak ñenn ñi dañuy xaw a am kersa walla dañuy xaw a suufeel seen bopp ba léeg-léeg ki ñuy waxtaanal walla ñi ñuy waxtaanal toujours day mel ni ñoo leen dominer loolu nag bu amee dañuy ñàkk duñ am li ñu bëgg walla niñ koy amee du nekk ni mu gënee ci ñoom jàpp leen ne ci module bi da ngeen yokk seen xam-xam
ba gën a wóolu seen bopp su ngeen demee di waxtaani ci ay mbir yu dem ci mbirum koppar. téere bi nag ñeenti bunt lañ ciy ubbi bunt yooyu ñooy bu njëkk bi mooy te lu am solo la bunt bu am solo la lan mooy négociation financière nuñ ko mën a tekkee mooy lan suñu négociation financière ci wolof maanaam waxtaan ba mbirum koppar mooy lan. ñaareelu bunt bi mooy se préparer pour les négociations financières waajal sa bopp wala waajal waxtaan bu dem ci mbirum koppar. ñetteelu bunt bi mooy les techniques de négociation maanaam yan feem yan pexe yan yoon nga war a jaar sooy waxtaan wala soo waree waxtaan yi ci mbir mu dem ci mbirum koppar. ñeenteelu bunt bi mooy li ñuy jot a jàng ci ñetti bunt yi ñu xool jaaraat ci pour mu gën a mokk pour ñu jàpp ko. ci module bi daal jàpp leen ne dinañu gën a waxtaan ci lépp loo xam ne mën nañ ci jaar ba waxtaan bu war a jëm ci wàllu koppar ñaar ñi koy seq ku ci ne gis ci sa bopp. moo tax dinañ xool naka la ñuy waajalee waxtaan yooyu ak yan technique yan yoon yan xalaat yan pexe lañ ci jëfandikoo pour am liñ ci bëgg mooy ku nekk gis ci sa bopp gis sa bopp ci waxtaan bi am ci liñ ci bëgg. jërë ngeen jëf maa ngi jox dig daje ci séance bunt bi ñu war a ubbi léegi nii ci kanam wala ci fan yi ñëw ñu tuddee ko qu'est-ce que la négociation financière lan mooy waxtaan bu dem ci mbirum koppar. jërë ngeen jëf.